أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu al I'rab. ñu fas yéene dellu si tey si suñu bunt bi di ismu fa'il si suñu ñaareelu leçon bi si bunt bi incha allah rabbi moom lañ fas yéene indi tey. xanaa rek ma daal di résumé mooy leçon bu njëkk boobu ngeen xoolee ismu fa'il bu fekkente ne fi'lu bi sulaasi la mooy fi'lu bi bu nekkee sulaasi. fi'lu sulaasi nag mooy fi'lu boo xamante ne bu am ñetti xaraf moom la ñuy wax fi'lu sulaasi. lu mel ni sadaqa, nadima, sharaqa, gharasa. lii la ñuy wax fi'lu sulaasi mooy fi'lu boo xamante ne bu am ñetti xaraf. bu fekkente ne fi'lu bi ñetti xaraf la am moom boo koy def ismu fa'il kon danga koy def ala wazni fa'ilun. gis nga sadaqa danga koy natt si ala wazni fa'ilun. sadaqa danga naan sadiqun sadiqun. gis nga fa'ilun sadiqun. nadima tamit noonu la. sulaasi boo koy def ismu fa'il kon danga koy def ala wazni fa'ilun. sadaqa nga ne sadiqun. nadima nga ne nadimun fa'ilun. sharaqa nga ne shariqun fa'ilun. gharasa nga ne gharisun. kon yii lañuy lii moo nekk ismu fa'il mooy sadiqun, nadimun, shariqun, gharisun. boo xoolee yi yépp ñu ngi koy natt si ala wazni fa'ilun. gis nga fa'ilun. kon ismu fa'il bu nekkee sulaasi fi'lu bi bu nekkee sulaasi kon ala wazni fa'ilun lay nekk. tey nag ñu fas yéene leen indil mooy ismu fa'il boo xamante ne fi'lu bi bu nekkee ruba'i wala xumaasi wala sudaasi. bi maana fi'lu bi bu nekkee bu ëppee ñett xaraf mu nekk ñeenti xaraf wala juróomi xaraf wala juróom-ñaari wala juróom-benn xaraf moom nan lañ koy defee ismu fa'il moom lañ fas yéene indi tey. boobu lañ koy defee fa'il mooy mim bi mimarak bi moom ngay daal di mooy xarfu mudaari bi xarful mudaari bu nekk si fi'lu ruba'i wala fi'lu xumaasi wala fi'lu sudaasi. xarfu bu njëkk bi moom ngay def mim moom ngay soppi nga def ko mim nga daal di koy damm mu nekk si ala wazni mustaf'ilun mutta'ilun wala mustaf'ilun. moom lañ fas yéene indi incha allah rabbi ngeen bàyyi si xel di dañ ko gën a détaillé si biir leçon bi incha allah rabbi. kon bu ma fàttali rek xanaa fekkente ne c'est la première fois tamit ngay tombeek suñu vidéo ma fàttali rek canal bi dañ fi faral di fi jox ay leçon li jëm si nahu ak irab loolu ma ko tax a jóg. ñu ngi si naxul waadix bu si noppee incha allah rabbi dinañ jël yeneen téer lu si mel ni kitaabul ajurumi wala mulhatul irab qadru nada suduru zahab wala alfiyatu ibnu malik ba wuld boon incha allah rabbi bu ngeen toppee si canal bi yooyu yëpp dinañ ko jàngale fii incha allah rabbi ba mu leer nañ. kon ñu fas yéene jël suñu leçon tey ñu daal di dem. fii mu ne aznaba arrajulu aznaba arrajulu boo koy firi mooy aznaba mooy def na bakkaat arrajulu ku góor ki. aznaba mooy def na bakkaat arrajulu ku góor ki. boo koy irab aznaba fi'lul maadi la jëf ji weesu la. kon fi'lu maadi la aznaba mooy def na bakkaat jëf ji weesu na. kon aznaba day nekk fi'lul maadi. kan moo def arrajulu ku góor ki moom moo ko def moom moo jëf-jëf bi comme moom la ñuy wax fa'il. kon arrajul moom mooy nekk fa'il. jëf bu amee day am ku jëf-jëf bi kon ku jëf-jëf bi moom la ñuy wax fa'il. kon arrajulu moom moo def bakkaat bi moom mooy nekk fa'il. aznaba da nga naan fi'lul maadi mabni al fathi arrajulu mu nekk fa'il marfuun. boo xoolee fi'lu aznaba bi gis nga ñeenti xaraf la gis nga nekkul ñett bii fi'lu ruba'i lañ koy wax ñeenti xaraf la. boo xoolee a ak zadel bi ak juburna bi ak juburba ñeenti xaraf la mu nekk aznaba ala wazni af'ala. léegi nag bu nekkee ñeenti xaraf fi'lu bi boo ko bëggee def ismu fa'il nga bëgg a wax defkat bakkaat danga naan far rajulu muznibun. gis nga far rajulu mooy ku góor ki muznibun defkat bakkaat la moom la ñuy wax ismu fa'il.
boo xoolee muznibun gis nga aznaba muznibun loo si seetlu mooy commencement bi gis nga hamza bi mooy xarful mudaari bi mooy hamza bi moom ngay soppi nga daal di koy def miim nga def ko miima rek gis nga nga nekk nga wax muznibun nga daal di kasra lu njëkk baa bi nga daal di koy kasra nga nekk muznibun gis nga muznibun mooy defkatu bakkaat loolu mooy ismu fa'il aznaba kon boo ko irab far rajulu day nekk mubtadaw muznibun mu nekk xabar loo si mun a jàngat daal mooy fi'lu bu nekkee ruba'i boo koy def ismu fa'il day nekk si ala wazni muznibun gis nga muf'ilun kon hamza bi mooy xarf bu njëkk bi moom ngay soppi nga def ko miim nga daal di koy damm nga ne muznibun moom mooy misaal bu njëkk bi fii tamit mu ne la inqata al ghusnu boo koy firi mooy inqata mooy dagg na al ghusnu kii bi branche bi dagg na waaw inqata al ghusnu mooy branche bi dagg na wala nga ne yat bi dagg na waaw daanu na léegi boo xoolee inqata ñaata xaraf la bii daf mel tamit juróom la gis nga i an qa ta a bii juróomi xaraf la kon bi fi'lul xumaasi lañ koy wax fi'lul xumaasi mooy fi'lu bu am juróomi xaraf mooy i an qa ta a juróomi xaraf la am kon fi'lul xumaasi lañ koy wax léegi i'raab bi tamit benn la inqataa fi'lul maadi mabni alal fathi la inqataa fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax al ghusnu moom mooy nekk fa'il marfuun léegi fi'lul xumaasi tamit boo koy def ismu fa'il ba léegi gis nga commencement bi mooy hamza bi i bi moom ngay soppi nga daal di koy def miima rek nga daal di ko miim nga daal di koy damm nga ne munqati'un gis nga inqataa danga naan munqati'un nga ne fal ghusnu yat bi munqati'un dafa dagg fal ghusnu munqati'un mu nekk mubtada ak xabar kon danga koy def ala wazni munqati'un munfa'ilun commencement bi mooy hamza bi moom ngay daal di soppi nga daal di koy def miim nga daal di koy damm nga ne munqati'un fii tamit noonu la mu ne atqanal saani'ul amala atqana saani'ul amala mooy liggéeykat bi xarañ na lool si ay jëfam liggéeykat bi xarañ na lool mooy atqana saani'ul amala liggéeykat bi xarañ na lool boo xoolee fiilu atqana gis nga atqana ñeenti xaraf la mooy atqana kon fiilu bi fiilu ruba'i lañ koy wax fiilu ruba'i mooy fiilu bu am ñeenti xaraf moom lañ wax fiilu ruba'i boo ko bëggee def ba léegi ismu fa'il kon hamza bi mooy a bi moom ngay soppi nga daal di koy def miim nga ne mutqinun gis nga atqana danga naan mutqinun kon alif bi moom ngay hamza bi moom ngay soppi nga daal di def miim nga daal di damm miim bi nga ne mutqinun mu nekk ismu fa'il nga ne fa saani'u mooy liggéeykat bi mutqinun dafa xarañ fa saani'u mutqinun mooy liggéeykat bi dafa xarañ fa saani'u mu nekk mubtadaw mutqinun mu nekk xabar nga bàyyi si xel beneen tamit beneen misaal bi fii mu ne istajaaba allahu du'a istajaaba mooy nangu na allahu suñu boroom addu'a mooy ñaan bi istajaaba nangu na allahu suñu boroom addu'a ñaan bi boo xoolee fiilu istajaaba ñaata xaraf la am istajaaba boo xoolee bi fiilu sudaasi lañ ko wax mooy juróom benn xaraf mooy alif siin juburta jaa alif bu nekk si dëgg bi boobu tamit xaraf la ak baa bi kon istajaaba fiilu sudaasi la mooy fiilu bu am juróom benn xaraf ba léegi benn la boo ko bëggee def ismu fa'il hamza bi mooy hamza bi di jiitu moom ngay soppi xaraf bii di jiitu di alif bi moom ngay soppi nga daal di ko def miim nga ne mustajibun gis nga mustajibun da ngay soppi alif bi mooy première xaraf bi di alif bi moom ngay soppi nga daal di koy def miim bi nag da nga koy damm nga ne mustajibun nga ne fallahu yàlla mustajibun nangukat la
fallahu yàlla mustajibun nangukat duwaa nangukat ñaan la fallahu mustajibun mooy yàlla nangukat ñaan la kon lii mooy différence entre fi'lu sulaasi ak fi'lu bu nekkul sulaasi boo ko bëggee def ismu fa'il bu fekkente ne fi'lu bi sulaasi la mooy ñetti xaraf la am moom ala wazni fa'ilun rek lay nekk waaw sadaqa saadiqun nadima naadimun sharaqa shaariqun gharasa gharisun nii da nga koy jàppee ala wazni fa'ilun bépp fi'lu sulaasi mooy bépp fi'lu boo xamante ne ñetti xaraf la am boo ko bëggee def ismu fa'il kon danga koy nat ala wazni fa'ilun léegi nag bu ëppee ñetti xaraf mu nekk ñeent wala juróom wala juróom benn foofu tamit commencement fi'lu bi moom ngay daal di soppi nga daal di koy def miim nga daal di koy damm nga ne aznaba nga ne muznibun inqata'a munqati'un atqana mutqinun istajaaba mustajibun kon lii lañ doon indi loon si buntu bi mooy ismu fa'il incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee ñu fas yéene indi ismu maf'ulun ñu wan leen lan mooy ismu maf'ulun tamit incha allah rabbi bu ngeen toppee moom lañ leen fas yéene indi si suñu leçon bii di ñëw kon na nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak sa xarit ñu nga xamante ne loolu yittal na leen loolu tamit dina dooleel bu baax a baax canal bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh